fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar yéen ñuy bàyyi xel fii ci Buzz SN TV dañuy topp suñu ay différents programmes différents émissions mun nañ ko waxee noonu yaakaar naa ni nag Buzz SN TV télé la boo xamante ni lépp li nga xamante ni actualité la boo xamante ni rek mi ngi def tënoo ci li nga xam ne mooy internet bi dañ fexe sol suñu dàll dem ba fa mu amee waxtaan ak ñi nga xamante ni rek ñooy concerné yi tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy yëmbal mbedd Fass yaakaar naa ni nag affaire Fallou Fall muy xale bi nga xamante ni tantam moo ko jiiñ dafa yàqataan doomam ba ñu tëj ko ci fukki at ak juróomi kaso jur na polémique bu baree bari ci li nga xamante ni rek moom mooy internet bi tey nag ñu toogal ki nga xamante ni moom mooy mère Soda Kandji nekkoon xaritu waajuram bu jigéen bi fi bàyyeeku moom nag yaakaar naa ni mbir mi gis nañ ko moo ci gën a fës moo ci gën a mën a wax loo xamante ni kenn du ko dindi dañ lay nuyu bu baax a baax maman di la ziar di kontaan ñëw fi nga xamante ni rek moom mooy mbedd Fass. baax na maa ngi leen di fay yéen itam di leen nuyu di leen masawu coono ci yoon wi di nuyu képp ku nekk mbeddu Fass ndax ñëpp a ñu jàppale ñoo ngi sant ñëpp waaw. xaritu waajuru Fallou woon nga tey lan moo tax combat bi nga jël ko porté ko lan la yaayu Fallou lebal ba tax tey jii nga ne doo gis doomam dugg kaso. waaw yaayu Fallou jàmm la ma lebal ndax man sama kër yaay mi ngi ci kanam. mais xajuma fa woon ak sama njaboot kër gi laa luye woon moom mu dëkk ci kër gi yàlla boole ñu ànd xarit mu nekk sama rakk maa ko mag ma nekk magam ñu bokk nekk ci jàmm ak leblante teraanga ak jëfalante teraanga yaayi Fàllu ñëpp la lebal teraanga ñëpp la jëflanteel teraanga moom ay njabootam dañ daan xëy jàngi mais bu yekkee añam bi booli lay teg booli yu mag yi inox yi moom lay teg moom du sukk day taxaw di def nii di yóotu su xëyee marmetu café lay segg teg ko ci gaz bi suukar ko jeeg ju ndaw ji koo xam ne kii xëy nga da ngay nelaw ba 10 heures nga jóg da ngay ñëw rek tànq sa café jënd sa mburu dugg sa kër ndékki ak say doom loolu lañ jot seqoon ak moom man samay mbokk xam nañ ko moom ay mbokkam xam nañ ma ñu di ànd ba bésu àjjuma ñuy koor mu ñëw ne ma Soda Kandji ma ne am booba la ceebu biskoo bii xew mu ne ma nañ dem waaye ñu bokk saako ceeb moo gën di dugg ci bitik bi naan jaay ma ceeb ma ne ko nañ dem ñu ànd jéggi tali ci benn magasin jënd ceeb ñu ñëw séddoo ko di xëccoo saako bi mu naan ma ni nga ñàkke fayda ak saako ngay xëccoog sa rek waaye saako bi maa koy jël ma bàyyee ko saako bi ñu toog nii ci buntu këram di waxtaan bët set suba teel ñu woo ma ne ma faama dafa feebar ci guddi gi bàyyi njëga ne feebar na de ndax fan yi sax moom ventilateur bi mu faanee man maa ko abal ventilateur day uppite jamonoy sedd lañ ne noonu ma ñëw bi ma ñëwee ma fekk ko mu tëdd ma xool loxo bi mu am benn góom ma ne ko xaaral lii dafa mel ni est-ce que lii du tétanos xaaral ma woo docteur bi mu ñëw xool la ma jënd piqûre mu piqûre la mais jënd nañ piqûre bi mais bi ñu ñëwee ndaw si dane mère yóbbu ko hôpital fi mu naan yóbbu ko hôpital ak nañ ko yóbbu hôpital faama dee benn la benn guddi fajar mu dee suba teel man jamono yi mu deewee dem naa ba toll nii kii ànd dafa metti Fatima ñëw sëy si ñun ñu jël ko def ko comme faama man ma ñëw séq ak moom teraanga ndax damay bëgg mu jàpp ca xale yi pour rek mu jàpp ci xale yi mais ñëw fii ci kër gi di waxtaan ak moom day ñëw sama kër ma toogee ba yàgg ma dem caaru yi dugg ñëw ne ko am ndax jëkkëram yàlla da koo mane woon gan mu am dara mais moom ba mu fi sëy see xanaa amu fi lu mat at jëkkër ji yoratut juróomi dërëm te jëkkër ji tabaskit korite yëpp danaan taxaw di may xale yi xaalis ak mag ñi ma jàpp ne comme que dafa nekk ak samay doomi xarit seen yaay gaañu lu ma ko mën a jàppalee rek war naa ko koo jàppalee day ñëw sama kër ne ma Soda Kandji nangam ma ubbi sama armoire jox ko Fatima Dieng ne mu dem amu fi lu mat ay at rek lay toll mu soppeeku photo yaay xale yi woon ci salle bi mu dindi jël ay photo mu wékk commencé torturer xale yi xanaa xamoon ne dañuy wax viol bi ñun Fatima dafa def lu bon
ba dañoo dem ba yu bon yi muy def sax dañ ciy fàtte ay détails moom bi mu fi door a sëy si rek Baye Sall booba ay yaayam di gaañu ay ñeenti at ay juróomi at lay am su yaayam di togg mu naan yaay may ma yàpp su ma ñëwee naan ko faama dinañ leen tam dem mënuñu looy togg waa koñ bi xam ko fu Baye Sall topp naan may ma yàpp xamul dara booba moom bi mu sëy see ñu jël xale bi jox ko booba xale bi daal ni kee la toll ni Baye Njaga mi la tolloon jamono yooyu ñu jël ko jox ko moo koy yendoo moo koy fanaanoo at la fi am mu ne xale bi da koy riisu moom loolu dañ ko fàtte woon sax mu ne xale bi da koy riisu papa ji jàpp xale bi wulli ko wulli sa tante nee na da nga koy riisu dóor xale bi ba mu ne waali. boobu xale bi ñaata at la. booba de xanaa ay juróomi at juróom-benni at moom lii da ko yàgg ay affaire riisu ay affaire lambitaan moom daal yooyu daal plaisiram la daal moom daal yooyu wax yooyu daal moom xale kii dafa xam dara bay ñëw fekk tantaam jabari papaam mu di ko riisu kii dafa yàgg ci loolu mu dem ak xale yi ba jigéen ñi ñëpp génn juróom-benn lañ woon ñettuñu góor ñettuñu jigéen ñu jigéen ñi dañoo mujj dem kenn ki bi muy sëyi kenn muuru ko dafa daw dem kër jëkkëram ndax métti yi mu doon dund fii ci kër gi kenn ki dem sëy dem njaareem bi mu jógee njaareem kenn ki ñibbisi biñ ñëwee yaraax la ñu dem seen kër tànta fa la ñu amee jëkkër ñoom ba sëyi génn abal ko kër gi définitivement ku mag ki ñuy wax Ardo Fall kooku Espagne mu dem Espagne mu des fi Fallou ak Baye Sall mu xëy ne Baye Sall day violé doom muy ko ndaw ki caat mi bi mu ko waxee jëkkëram ñëw ci man wax ma ko ndeke booba jël nañ xale bi yóbbu ko chef de quartier bi ñu demee chef de quartier Fallou nanguwul muy ki ñu tëye ne leen bàyyi leen li ngeen di wax kii deful dara la deful li ngeen di wax dara amu ci ay fóore ngeen di wax yéen a gën a xam ne Baye Sall xalaatul loolu sax Baye Sall yambar la daa xam loolu xalaatul loolu jàpp ci loxo rakkam won leen ginnaaw sànni loxoom moom paa bi chef de quartier bi ki topp ci chef de quartier bi ñu ne xale bi dafa ñàkk teggin tontu bu ñàkk teggin la ñu tontu ak turandoo Ardo ñu ne danañ ko yar muy seen taawu yaay turandoom xaritu paa bi la ñu ne danañ yar Fallou ñu dem jëmmi jamono ñu woote waat fii ci kër gi paa boobu ma lay wax ak Baye Mbacke ak xaritam bi ñu wooyee Fallou wax ak Fallou waxaat leen comme lam leen waxoon mais amut ñu ne ko danañ la yar seen papa ñëw sama kër moom ñëw na sama kër ñaari yoon kalaame sama xale yi ma ne ko Mbacke mu ne ma ne ko yow mag nga man mag laa mu ne waa ma ne ko man li ma leer mooy tey yow bu ñu xooloon say at yaa ma mag fuuf feebara ma màggatal waaye yaa ma mag mu ne ma ne ko te am na détails yu du dëgg yoo xam ne mu ne ma ne ko man du ma ci dugg yow mu ne waa ma ne ko Baye Sall nga fi waxoon ba ngeen yóbbu ko chef de quartier kon tey boo xëyee ne ma Fallou du ma ko mën a gëm mu ne Baye Sall booba la bàyyi Falloo ci des moo koy def te moom Baye Sall la ko waxoon ba mu neex ko mu ne Fallou ndax lan ndax dama lay yar dañ doon wax moom la ñu bëgg a confirmer moom la ñu dëggal moom la ñu confirmer mu dem Fallou ñëw ne ma yaay ma ne mu ne ma damay dem police defi sama plainte parce que sama tante li may wax su ma ko bàyyee ma ne mu ne ma du dem kër mu ne ko Fallou tee nga ko bàyyi mu ne ma damay fekk ma root sama si wa ndox mu tuur fekk ma taxaw mu jël ay bale taxaw di ma dóor ci biir kër gi mi ngi ci biir ma ne waaw mu ne ma damay dem ma ne ko waa nit de bu la dee wax loo xam ne lii du loo def am nga droit dem police boo demee wax leen ko pour ëllëg moo tax su leen police wooyee nag Fallou mu ne waaw ma ne ko ngeen waxtaan ca biir police ba juboo kenn ku ne dem mu ne ma waaw mu dem ñëw ne ma dem naa police ne nañ ma demal bu la ko waxaatee nga delsi xam nga ñooñu defuñu seen liggéey léegi nee na ba ma demee ba mu waxaat ma ko ci laa dellu fekk moom dem na bi mu demee wax ko police ne ko yow day mënoo ñëw te indi woo médical ñu di la bindal da ngay dem indi sa médical ñu bindal la ñu wax ko déedéet moom dañ ne ko il faut nga indi sa certificat médical ci ngay mën a amee plainte bi comme que viol nga ko jiiñ mu ne leen damaa am xew mbuur su ma demee xew wa mbuur ba ñëw danaa dem defi sama médical indi kuñ violé sa doom dugal socc ci kanamam ba muy nàcc deret di nga tal xew avant muy dem ak di wuti médical dem na xew mbuur ba ñëw door a wuti médical ma nga jógee ca tribunal
dafa am ku ko jàppale tribunal la médical am jóge keroog ba muy ñëw police pour indi plainte bi fekk na Fallou def plaintam moom plainte Fatima Dieng gendarmerie ñoo ko indi ñoo ko indil Fallou ñu dem wuy ji police bi ñu demee wuy ji police ñu woo leen ñoom ñëpp ñu toog ñu wax laaj leen kenn ku ne wax man nag dugguma ci biir boobu maa ngi ci mbaar mi toog ñu wax ba bañ ne ñu ngi dem dañ leen a joxaat xaw ma ban bés pour ñu delsi ci la Fallou wàcce escalier yi bay wàcc pour ñu dem ci la ko alkaati bi ne Fallou ana Fallou mu ne ko maa ngi nii mu ne ko jàllal ci ginnaaw mu wiiri mu ne ko toogal yow demoo mu toog mu ne ko summeekul mu summeeku mu ne ko dugal ci biir giri bi bés boobu lañ ko dugal ci biir giri bi ajjuma la dañoo bañ ba woo ko ajjuma kenn du gont samedi amul liggéey dimanche amul liggéey ñu dugal ko mu dugg toog papaam gestu ma maa ngi toog ci mbaar mi sama témoin nga ne damaa julli léegi yor wér do Seex Tijaan papaam gestu ne ma ma walbati ko mu ne ma tëj naa sa doom Nogoy kii mi ngi toog mu ne ma indi nga bés bu ne nga indi ñaari kaar ba mu fees police bépp bloqué ndax ñi la topp waaye pindëb gungeb teen la ca pind ba rek ngay yem tey loo ci man jógal nga dem wuti ku la ñaanal Fatima Dieng intervention ndax ñu mën la koo baal. mais su ma déggee bu baax maanaam lii yëpp plan la boo xamante ne dañ ko yàggalal. danga may déglu rek maa ngi ñëw man mu ne ma tëj nañ sa doom mënoo ci dara dana ko mu ne ma waaw ma ne ko baax na yàlla day ñëpp la fi nekkal mu ne ma léegi da ngay dem wuti ñu la ñaanal moom may diggal di demal nga wut ñu la ñaanal intervention moom ku may ñaanal intervention ak ku ma ko du ñaanal yoonam newu ci waaye booba def na li muy def xam na ne lim def rëy na ndax commissaire rek woo na ko ñetti yoon danaan ana Mbacke Fall mu ne maa ngi mu ne ko lii nga ne loo ci xam mu ne ko maa ko xam sama doom bu góor moo violé sama doom bu jigéen mu ne ko Mbacke Fall xoolaatal li ngay wax mu ne ko am na kooku bàyyiwaat ba ci kanam mu dikkaat ana Mbacke Fall mu ne maa ngi mu ne ko Mbacke yow li nga wax am na wala amul mu ne ko am na ba muy ñetti yoon commissaire ne ko signé mu jël big signé moo tax am na suñ benn politicien bu ne fii ba mu fa demee Omar Sow bi ngay dégg commissaire dana ko kii papa ma ko tëj du neexati ji ñu bàyyi ñu jël xale bi jàllale mu taxaw wax ñu wax yoo xam ne ca police kii jóg bëgg koo song paa bi ma ne ko déedéet soo ko songee xam nga bi ñu demee ñu fa ma ne ko bàyyi ko soo ko songee fii ngeen commissaire danaan la kaay nga ñëw mu ne la toogal ne ko kaay mu ñëw mu ne toogal lu tax ngeen di xeex police dañ fiy gën a yàgg nañ ñibbi rek dana neex waaye yaakaar naa ba wet setee kenn dekkiwut dama koo dëbbal fii ba àdduna wërngal këpp ñépp ñëw koñ bi fees dell ak nit xam nga lu ma jabar ji wax togg naa ko ñetti at la nga cay man du bari ndax togg naa ko ñetti at kon moom xanaa ba muy boot xale bi mu ne moom lañ violé ba mu amee at mu di ko boot ci la doon ñaan yàlla xale bi màgg ba mu mën a tëj Fallou kaso ñetti at ummi dugg na fii tëdd ci saal bi di xaar añ mu ne ko génnal ummi ne ko du ma génn añ bi laay xaar mu ne ratt ummi tëj ko ci néeg bi moom tànta ji woo seen papa jël oto ñëw tijji néeg bi fekk ummi ci biir mu tëdd mu ne ko génnal ummi ne ko añ laay xaar mu ne ko génnal saal bi moomu leen ko seen tàntaa ko moom xale yi dañ mujj ñu doon duñ fa lekke génn nañu jigéen ñi ñu góor ña fa desoon dootuñu fa lekke man maa leen daan toggaaleel ma ne Baye Sall bu nga ndeel jël si lekk gi ndax man du ma dugg seen kër ndax du ma tooñ xam naa sama bopp xam naa samay bokk lu may dugg dama koy xam su ma fa duggee man na maa sosal ne dama faa dugg def fa dara su ma fa yónnee xale mën naa sosal xale bi kon yow Baye Sall dil jël si lekk gi Baye Sall moo ko daan jël si
dëkk ba mu dugg ko wër naan Soda kañ njee tas suñ kër ndax ba xale lekkee tut ca kër ga moo leen di toggal di leen jox lekk te xale yi ma xare toog seen yaay melal ni ma mel ak seen yaay kon xale yi buñ toogee di tumuraanke lekk man ma ne ci koñ bi yor sama dépasse moom ko di ko def kon man lu ma nit ñi war a wax kon nit ñi bu leen neexee ñu ne ma ko ñàkk kóllëre nga ndax seen yaay lebaluma ko seen yaay moo yoroon magi kii kim topp ci moom seen yaay la ci man la nekkoon mais daanaka seen yaay la ne ndax seen yaay la daan yenn seen yaay bu bëggaan tëdd sax day woo magi kii sama doom man ne ko kaay lalal ma te am na ay doom yu jigéen ñi ci biir kër gi bu bëggee ñuulal danaan ko kaay ñuulalal ma doomam ji nekk Espagne da ko daan wax boo takkee kii rek loo ma defalati baax na loo ma ñàkk defalati baax na yow takkal kii rek ndax kii boo ko takkee dinañ mën a def ma ak moom amul ñu benn problème Fallou julli la xam julli kaata moo ko raw moom julli la xam woor liggéeyam bu wàccee yéeg tëdd mën ngaa toog ci koñ bi lu mat weer doo ko gis ma daan moom dama koy xas Fallou kañ laa la gëj gis ma ne weer sot danaa fa ñëw waaye danaa fa ñëw xam nga rek damay guddee yow jàppal ci damay guddee rek man danaa fa ñëw ma ne ko waaw Baye Sall fii la ne kër gii boo génnee gii fi xale góor yi toog keroog bi mu jiiñee Fallou viol bi bañ yóbbu ko ba defeere ko la borom kër gii ne comme que moom Baye Sall la ko njëkkoon a jiiñ tey mu walbati ko ci Fallou Baye Sall moom du toog ci kër gi borom kër gi ko dem mbeng lañ koy wax moo jël Baye Sall fat ko doomam bu ne Espagne la jël néegam jox ko Baye Sall fa la ne ñii kër gi ummi magam bi mu jógee njaareem ñibbisi yaayi kii moo ko fat ak ñetti doomam ñu ngi ci kër gi xale yaa ngi fii kii moo yor seen lépp añ ak réer ak ndékki lépp ummi defu fi dara bu guddee mu tëdd ak doomam dara waru ko fi lépp waa kër gee ko koy defal parce que papa yi kii moo fi indi papa yi paa bi su fi paa bi amee kër ba dëkk fi papa yi kii moo ko fi indi paa bi Grand Yoff la dëkkoon mais dafa ànd ak papa yi kii ci ba ñuy xale bu góor kenn amul jabar ñu continuer noonu ba nëgëni seenug ànd moo tax bi mu gisee kër gi mu woo ko ne ko comme que da ngay liggéey kay jënd kër gi mu jënd ko dëkk ci kii papaam bu doon dund kenn du fi ñëw parce que lii du am papaam gaynde la bi nga paa bi moom mu ngi ci biir kër gi parce que dégg nañ ne femme bi moom daw na démb. femme bi dañ naan dem na làqatu ji pour gën a mën a def lu bon dawul dafa dem pour gën a mën a def lu bon mais dawul de day ñëwaat fii dafa dem pour gën a defi lu bon moo ko fi jëlee mais dawut fekkewut fu ñuy dawee femme bi keroog ba ñu ne tey la day dem tribunal dafa mel ni Modou Lo muñ na yaag Balla Gaye yéenay daje bëri tey butéel sungu fi dugub mboq xoolal ñun ci fajar gi bi ñu jëlee kalandoo rek fii daf fees dell ak saafara yeeg ndox yi muy sotti mystique la xaw lay dox yow boo demee ba dem ci bayal angal seli bi yoon bee nga ne da ngay sangu waaw xale yi tudde ko Modou Lo ndombo yi fii ba fii xam nga kañ laa gëj man ndombo yi tànk fekkewuma ko 59 laa judd te xaw ma fekkewuma ndombo yi tànk dama koy dégg te moo ko fi indiwaat ndombo tànk fii ba fii ndombo yi përëg yi waaw fii përëg yi ma raa ko ak yi nga xam ne sama yaay man fekkewuma ko ci sama yaay mosuma ko gis sama yaay ndigg li dana jongu ca kaw paa bi góor gënu ko woon fii de koñ bi ak a ñeme woon jël te ñeme cin laa ila bëgg doom faama bu daan xuloo xale yi mbaa mu dóor ci kenn wala mu defante ci kenn dama ko naan Baye Mbàkke ngi ñëw yaa ngi dee mu ne ma xam naa lépp bu ñëwee ñoom lay farle waaye balaa ñëw mu rukk leen bañ mel ni tiga dege ndax bu ñëwee dootuma dóor ñoom lay àndal portable xew na faama avant muy gàddu portable taawa ma ko njëkk a gàddu portable paa bi xale bi la jëndal bàyyi yaay ji privé lañ doon jàngee ñoom ñépp privé amu ci ko mas a jàng public privé muy fay xam nga ne ku yorul lu juróom-benn doom te nit ñi dañuy dem nga mën a joxe dépasse boo xam ne koñ ba nga dëkk ñëpp a cay lekk kooku loolu baa doola mënu ko mais Fatima Dieng moo ñëw yàqal lépp. gis nañ ko démb ci photo yi nga xamante ni viral na ci internet bi mu mel ni ku doon ree ba muy génn ci oto bi di dem. waaw day ree day saali nit ñi noonu rek mais nekkul nag àdduna wërngal këpp waxuma Sénégal biir réew ak bitim réew ci yow la ñuy nekk añ ci yow la ñuy nekk reer ci yow la ñuy nekk ndékki kilifa diine yi kilifa aada yi ñëpp seen ronga yi di putti nga ne sa taat sedd na waaw yow tamit day saali rek waaye sedd lewul de
seddalewul mënuma koo nangu tabaski ponkalu xar la magi xale yi di yeew fii magi xale yi seen taawu yaay ki ne Europe du dugg gémmiñu xale yi nekkuñu ca kër ga te duñ fa dugg yàggul dara seen magay fay ndox mi bidon 20 litres yi la ummi jël dem pour duy fa lum sangoo paa bi dana ko doo ko yóbbu ak femme bi ak Njoogu Jeng mooy Fatima Jeng dee Ndakaaru la tudde Fatima Jeng booba bëgg nañoo wal mii Njoogu Jeng la tudd ca Mbuur ga mu dëkk station yoonu Kaolack wa Njoogu Jeng lañ koy wooyee ca Mbuur fii la Fatima Jeng de mais Mbuur Njoogu la de xale yi duñ ko mos moom ay doomam paa bi man woon na ma chef de quartier ma yàkkamti lool ne ko tey jii woon na ma chef de quartier tey laa koy won ne ko du ku la neex rek nga yóbbu police yow dootoo ko defati ma woo sama doom bu góor wax ko mu ne ma demal man ni ma bëggee Mbàkke yóbbu la police dama jëflanteeg moom yow demal rek waaye ba may demee bañ ko fekkee chef de quartier bi ne Fatima Dieng moo leen convoqué Fatima Dieng jabar ji dañ ne man kay convoqué wu ma leen Mbàkke leen convoqué Mbàkke miñ doon daggal ay saagay ndey moo leen convoqué mu daal di ne man maa leen convoqué waaye man nettaliwu ma bu démb nettaliwu ma bu barki démb nettaliwu ma bu tey damaa bëgg a jubóog yéen ma ne ko jubóo ndax dana mën a ne jàpp fàllu tëj ci biir kaso bi doora woo ci ñun jubóo waaw yow Soda Kañ ci xas nga ba bokk ci man ba pare ndax samay doom tudde nañ la doom joo xam ne am na fukki at ak nangam ma ne ko waaye confirmé woo ko ba nga tëjee fàllu la loolu lépp yàqu turandum bi nag moom am naa ko moom ba pare te tuddee woo ma ko sa jabar jur nga tuddee ma ko xale yee ma xool ne ma yaay suñu yaay seen yaay dee ñu bàyyi seen yaay mi dee tudde ma doom man sama turandoo moom laa la nuyoo leen duñ wax naa la kii mooy sama turandoo seen yaay ñi ngi koy door a tudde doom ñaari at la doom jaamagum maa fi njëkk am seen yaay turandoo fuuf man sama turandoo li muy tuuti tuuti am na lu mat fukki at ak ñaar seen turandoo yaay ñaari at la amagum xanaa ñoo ma def yaay mbir mi man dafa dal ci sama kaw dama naan kuy wax man nga waxal kuy joxe man nga joxeel kuy jëf man nga jëfal ku am sa yéene man nga ko defal man maa ngi ñëpp a ko bokk de waaye dama ciy ëppale ndax liñ ma defalaguñ ko nit turandoo ku la ko tudde am na lum la am na cofeel gu mu am ci yow. nañ ko fukki at ak juróom suma juum loolu lañ ko tëj def ngeen recours ci li nga xamante ni mooy condamnation boobu. bañ la ñuy def parce que def nañ recours te jamono yi ñu toll nii li ñu amaat ci avocat xam naa ne mën na juróom benn wala juróom ñaar. ci avocat ci ñoom ñoo engagé wu. ay avocat yu engagé wu jël dossier bi. engagé wu pour bëgg ñoo jàppale. duñ tudd tur duñ wax tur. am na koo xam ne ñëw na fii pour jàppale ñu daa woote ba woote ca kaw bi mu message kooku ba pare message ngeen koy wax yéen xale yi xaw ma audio bi mu paree kooku liir ko daf ñu ko wonaat ne mi ngi nii liir na ko te kooku da koo dégg rek mu naqari ko député la da koo dégg rek mu naqari ko mu dawal otoom ànd ak juróom benn nit moom itam boobu ba léegi ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax gis nañ taxawaayam mu ne man dama koo gis rek mu naqari ma ne lii duma ko toogaale duma ko tëddaale mu ñëw laajte ba dikk ci kër gi woo ñu ñun ñëpp ñu bokk toog waxtaan gis nañ nam ca jàppe lee ma bind leetar la kooku ci yoon la ne nee na nañ ko bind ci turam ñu dem am na kum ñu boole ñu jox ko kooku dina ko jox kon ñoom ñi ngi ciy jàpp te ñun amoon na ñetti avocat bi muy taxaw man jëloon nañ benn maak samay xarit Njoogu Njaay am na ku jël benn ku ñuy wax maître Mbay kii état joxoon nañu benn yaakaar naa bu taxaw amaatee dana fa ëpp ndax nit ñi am nañ ci seen yéene lii du ay fo Fallou xale la ay moromam lañ fa tëjandoog ci viol keroog kii ngi nii lañ fa àtte ci viol mat na ñett wala ñeent ku leen dégg. mais dégg nañu aussi ne certificat médical bi dafa xamle carrément que ni xale bi viol bi nga xam ne yaayam wax na ko viol amu ci. juge bay wax ñi ngi toog moo ko tàllal nii ne am tàllal nii ci digg tribunal bi ne ko mu ne ko def lu mu def mu ne ko dafa violé sama doom mu ne ko fii viol amu fi ay laissé moo fi am
lésion nag ku ne mënal nga ko sa bopp comme que togg na ko ñetti at ba mu koy togg pour jiñ ko booba xale bi at la am mu togg ko ñetti at mu fekk si ñaari at yi xale bi am mu juróomi at moom moo koy defal boppam. da nga jàpp ni mu jël kanamu xale bi. moo ko def kenn defalu ko moo ko defal boppam juge bi nee na ko yow est-ce que xale bi da nga koo mës a tiim da nga leen a mës a bett mu ne ko déedéet mu ne ko lu la wax ne moo ko violé mu ne damay raxas taatu xale bi mu am deret ma ne ko ku la def lii mu ne Fallou dugal socc ci sama kanam moom socc la wax doom ji moom baaraam la wax muy ñaari wax moom mère bi socc la wax ak xeer doom ji moom baaraam la wax kooku ne ko yow da ngaa mas a ñëw raxas sa kanamu doom mu am taatu doom mu am deret jooju xam nga fu mu doon génnee ci kaw la doon génne wala ci suuf mu ne ko déedéet xawma ko moom ndaw si mu ne ko mas ngaa dem fekk yow sa taatu doom nga raxas ko mu am deret nga tiit ba afale daw won ko kenn mu ne ko déedéet mu ne ko mas naa am deret nga woo sa jëkkër fomp deret ja mu ñëw nga ne ko deret jaa ngi nii mu ne déedéet waaw lii léegi lu des. li mu wax yëpp teewul ñu tëj Fallou 15 ans. teewul ñu téye Fallou 15 ans lu xew ñun li xew lañ bëgg a xam li tax juge bi àttee nii ñun xamuñu ko lool Nogaye man damay arrêté nag ñun ñaar ñëpp mënuñoo wax wala ñëwal kaay ñun ñaar ñëpp mënuñu wax ñun loolu mooy sunu jaaxle ndax tamit mbir tamit day tegu ci dëgg viol amul ba nga daan gis deret wane nga ko mu ne déedéet papaam mas naa gis deret ji mu ne déedéet mas ngaa tiit ba won ko nit ci mbedd mi mu ne déedéet xam nga ndax ci kaw la doon jóge wala ci suuf mu ne déedéet wax dëgg yàlla fan lu war foo na fanaanaat nag bu dee dëgg rek atte moo am ci dëgg ak yoon fàllu war fa wan a fanaanaat man juge bi wax na ma ko nee na am na kuñ ne mooy xaritu yaay fàllu moo yor xay nangam anamu ma yegg si mu ne daf ne sooda kaañ ji ma ñëw mu ne ma yaay xaritu yaay fàllu ma ne ko waaw mu ne ma boo ko waxul sax xam nañ ko ba nga duggee ci tribunal bi ba léegi ñëpp xam nañ ne yaay xaritu seen xaritu yaay ku gis ni nga réassuré xam ne yow yaay seen xaritu yaay ma defanteeg moom mu ne ma dama lay tëj ma ne ko ayca ma defanteeg moom ndax la mu bañ laa def waruma woon mais booba sama xol tàng na waruma woon ndax loo gis itam dafa am yoon waruma mais booba sama xol jeex na sama xol tàng na booba sama xol jeex na sama xol tàng na ñiy atte nañ seet li ñuy atte ndax yàlla da ne ku loo atte adduna da nga ko atte àllaaxira am na ñu ne woon ñoom ñoo seede waaye paa bi ne woon moo seede ba mu duggee ak man dañ ñoo boole dugal ba ñu dugalee ba ma ko waxee ci yàlla wax ko ci yonent bi ba mu génnee luñ ko laaj dane xamatu ko man xaw ma Fallou de man Baye Sall laa xam kon paa bi moom ma nga jàpp ca violu Baye Sall bañ ko jiiñoon ba léegi ci lañ ko woo témoin man xaw ma Fallou de Baye Sall laa xam keneen ki ci des ci kër gii la dëkk ba mu ne moo fekkewul dara bañ ko laajee da ne mooy ñëw sama kër wax ma keroog tribunal bañ ko wooyee dafa feebarlu ne daa feebar dara jotu ko dina ma sa dem parce que bu Fallou di taxawaat bu dee ci ambulance dañ koy dugal indi ko sax day ñëw ndax àddina wërngal këpp nag ñaan nañ moom témoin boobu mu ñëw waaye moom xaw ma koy déggati mbir ne témoin waaye li mu dégg ci digg dëkk bii biig dootu ko defati waaw mooy témoin nga dem ba ci biir nga ne ngay lay damaa feebar sama sa daara feebar dërëm ko jotul ñaar dërëm daa xam ne li mu wax du dëgg gis nga boo waxee lu du dëgg bu da ngay tëdd ba guddi yàlla indil la ko allah kulli àllin mënta ñàkk. mais la moo tax Fallou tëdd 5 ans gisuñu leen ngeen wax ñu jugé ko tëkk fukki at ak juróom ngeen soog a wax la moo tax depuis le début médiatiser woon affaire bi. moo ko bëggul di borom sutura la xale bi borom sutura la bugg ko suñ waxee rek mu ne léegi mu jeex moom dafa woon na ne du agsi ba fii médias lii ñu def nii tàggu damaa ñëw rek ma woo ummi ma ne ummi na ñëw ak mama sama doom bi moo ma leen wool ñu ñëw biñ ñëwee ma ne leen tey kaleso la xaw ma ñuy ree naan ma ay waay kaleso ma ne leen moom laa bëgg ngeen wër numéroom ba ngeen am ko tey moom dañuy live ñu ne ma mère Soda kon nañ ko wax xale góor yi man leen ak ku ngeen ko mën a wax ñu woo ko mu ne nañ bàyyi ba ngoon jox ñu heure ma ne ko bon boo ngeen dem wax ko xale góor yi waaye tey moom lii du mën a ñàkk man maa njëkk a wax man mii maa njëkk a wax Ahmed Aïdara wooñu bañ demee man maa wax maa njëkk a wax waaw moo tasaare affaire bi nii ba mu toll fii bëggoon nañ ko de mais xale bi moo bëri kersa daal bëggul dox ci yooyu waaw bëggul loolu boo waxee rek danaan bàyyil dina jeex
ah bàyyil dina jeex waaye lii du dara boo nekkee ci média yi di wax ëllëg da ngay am jabar bëgg a am doom say doom ñu naan bàyyil daal moom nitu kersa la kii nag moom dafa durunglu kii jëkkër ji ko njëkk a takk ba mu koy fase newu ko lii nga ma def newu ko laa nga def camion la gaare def ci ay bagaasam yóbbu ko ba ca ndeyam ak baayam ne leen seen doom a ngi noonu may naa ko baat bu gisee guróon na sëy mu ñëw fii soppi turam laay amoon na waaye kooka da koo teel a football kooka da koo teel a football ba mu fa bëggee indi ay ñogom yu mel nii la ko waaja ne ko du fii da koo teel a football booba la de. mais dossier bi yaakaar naa comme ni nga ko waxee avocat yi ñu ngi ciy def liggéey bu am solo mooy suñu dernière question nga daal di tàggatoo ndax yaakaar nga ni lu yàggul dara dina leen war ngeen. waaw ñoom ñi ngi ci moom avocat yi ñoom ñi ngi ci maître Ndiogou Ndiaye moom fu ñu toll tamit ba tey dañ koy sant di ko gërëm ndax ba affaire bi amee ba léegi ni di gum yàlla moom ñun mais mësta tay mësta toog tamit juróomi at yëpp Ndiogou Ndiaye da koo ànd ak ñun 5 ans Ndiogou Ndiaye da koo ànd ak ñun buñ ko woowul téléphone sax moom mu woo ñu téléphone. buñ ko woowul moom dafa ñuy woo téléphone di waxtaan ak ñun di ñu wax fu mu toll billaay wallaay taxaw nañ tribunal ca enquête ba Ndiogou Ndiaye dafa jooy keroog laa gis avocat buy jooy man maa demoon maa ngi Mbayang Sëy Ndiogou Ndiaye dafa jooy ba laxasu Mbayang jooy man keroog laa mës a gis avocat buy jooy daan ne suñ sëñ Fallou mi rek jooy laxasu Mbayang enquête bi ki ñu doon enquête saalu be seex la mais dafa waaru ci yàlla ni ma meer li ngay wax nii lan la ma ne ko lii moo am waa kon lu xew bañ ne dañ koy téye fukki at ak juróom moom jaaxal nañu de loolu moo ñu tee nelaw de sama classe ak ñi ma ko bokkal nelawatuñu guddi de da ngay tëdd ba gëmmu bët sa xel ne ci yar nga jóg toog wala boo tëddee dootoo nelaw man ne naa leen am na feebar bu ma dal léegi ñu may reetaan ñu ne ma lan man leen man damay tëdd nii du ma nelaw waaye sama bët yi day sotti ndox ma di ko wax Binte Diouf benn maire bu dëkk fii ne ma man noonu laay def ma ne ko man du ma nelaw damay tëdd nii di xoole nii sama bët yi di xelli ndox mësumaa gis lii lu ñaaw. yàlla na ko suñu borom leeral. deful dara lu dul set wecc rek moom foo ko gisee set wecc leer naññ moom jullikat la yow tam Fallou boo gisee yàlla di def ni ay mbiram yow tamit nag de am na loo xam ne du hasard waaye man de ay moromam la fa nekkoon nag ñu jiñ leen viol comme moom te ñooñu kenn déggu leen fenn te bi ñuy àtte Fallou àtte nañ fa lu man ñett ñoo xam ne dañu viol lañ leen jiñ est-ce que da nga leen a dégg déggoo leen yàlla moo defari mbiram nii Fallou est-ce que du yàlla da koy raxas tamit ndax lii boromi barke sëriñu diine sëriñu am na ñoo xam ne lu mel nii dal na leen kenn xamu leen kon moom lii sax ñun bu ñu demee ba yàgg sax war nañu delloo siwaat suñu xel sant yàlla ci lii ko yàlla defal ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan nag fa mu nekk yàlla na ko fa yàlla jële yàlla naa toog ba di leen woo téléphone naan leen ñëw leen damay am goro magam waxoon na ko nee na woon ku fi mën a am jëkkër ku fi mën a am jabar kii mag ji bi mu takkee jabar man lañ jox njaag gi mag ji nee na woon ak ku fi mën a takk jabar ci góor mais soo daay njaag gi ndax moo ñu tee fàtte suñu yaay kon maa ngi leen di sant bu baax